الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإن اليوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نسبي هذا يا كريم. وهب من به ينادي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم. وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى موسى. وبمحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله. bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd te gën a rafet te gën a kawe. di wax ci bokk gi nga xamante bii ni moo nu fi dajale. ginnaaw bu loolu jàlleetim nu wax ci sunu digganteeg li nu fi indi te banu fi maanaam muy jaamu yàlla rek. fu nu mas a tase ci tuur beetim loola rek lañ fi waxtaane. lañ fi daan waxtaane rek ba tey dégg nga moom rek lañ fi waxtaane, maanaam soññ sunu bopp rek ci góor-góorlu ci jaamu yàlla. waa ginnaaw bi nu waxtaanee ci mbokk gi nga xamante bii ne moo nu boole fii, maanaam seen mbokk gii na ngeen ko fonk bu baax a baax a baax, ndax mbokk rek la yàlla wax ne ku ko dog mu dog la. ba tuur bi dégg nga maanaam nan ko téye ak sunu fukki loxo te ñëpp dégg nga maam di dikk, ndax ak bokk rek la. maanaam xëy gis say bokk neex na lool, te yàlla ni mu santaanee ñu ànde ko ci mbokk mooy ni ci réew mi ànde ci jëmm rek. cër yaram ni mu ànd ci jëmm ànd gu ñu ànd ak déggoo gu ñu déggoo moo tax jëmm ji amul problème, ndax cër bu ne aw tur lay aw tur la tudd te fa mu nekk morom ja fekk ko, waaye ànd nga ñu ànd ak déggoo ga ñu déggoo moo tax da nga jëmm ji amul problème. yàlla buy boole ak bokk noonu yi la bëgg ñu ànde ko ñu ànde da nga ni cëreem ànd ci jëmm noonu la ak bokk war a ànde. bu ñu ko àndee daal di gis yërmande yàlla daal di tàbbi ci biir. bu ñu àndee leen lu loola nag loola da nga mooy soppiku jëmm da nga taxaw ca indi ca da nga lu ñu bëggul woon. waaye ni yàlla bëgg moom dégg nga ñu ànd ko mooy ni ci réew mi ànd jëmm ji dégg nga mooy misaal mi. bët bu gëmën sax nga gis loxo nangoo koo làmbatul, tànk bu këwi ne nga gis bant nangoo jël dégg nga cukkootu, cër yëpp dégg nga bu ci gànt rek nga gis dégg nga maam ya ca des taxaw ca la ñu man ba dimbali ko. loolu nag dégg nga moo di ak bokk. maanaam seen tuur bii fonk leen ko, fonk mbokk gi fu mu mën a nekk dégg nga maanaam ak lu mu sori dagg leen dégg nga seen yitte dem ca, ndax lépp lu yàllay fay la. ndax yàlla moom daa yor yëfam ba pare ba noppi soo ko defee dégg nga lam la ko sante boo ko defee mu fayal la ko. kon maanaam góor leen ci mbokk gi te ànd dégg nga nekk benn te xam ne jullitay mbokkam tey mooy ndi ko lu bare ndax àdduna ci boppam lu doy waar la, lu naqaree xam la, te képp ku ko xamul mu lor la, waaye soo ko xamee di nga jariñu ci. ndax nanu xam ne àdduna ci boppam lépp loo jël joxal la ko jox ko moom àdduna dana la ko waneel ba nga gis ko ba ñëpp gis ko, waaye du la ko delloo. bis bu faatu jotee ci ngay xam ne du say yëf
moo tax lañu yàlla wërsëgale nan ciy dimbalante lu te mën nañ koy def loolu la am waaye ni ngeen xam ne ab jaam lu mu taxaw ne lii sama yëfa loolu moomagu ko la mu def ngir yàlla ba pare loolu la moom waaye li mu taxaw ne lii moom sama yëfa loolu moomagu ko te bu faatu jote woon foofee dana xam ay yëfam wala du yëfam moo tax nanu bàyyi xel adduna mii nu nekk bu baax a baax a baax a baax a baax tey dimbalante it dégg nga maanaam lu nu man bu baax a baax a baax a baax a baax ndax benn jaam andiwul boppam adduna benn jaam bawu fi boppam benn jaam yoru fi boppam ku fi dikk yàlla la fi andi moo la fi ba moo la fi yor lu ci waay def yàlla fay loo ko loo def ci jaam moo xam ne safaan la moo xam yiw la adduna yàlla da koo réglé ba nga xamante bii ne ba nga xamante bii ne dafa mel ne yet woo jël ci sa kaw rek lay dal ginnaaw nag yet woo jël te xam ne sa kaw rek lay dal yet wa bay ba mu woyof nanu bari dégg nga maanaam ak muñ ci lu bare maanaam nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ci mën a muñ ndax sunu borom boo gisee mu naan innamaa yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaabin di wasta'inu bi sabri wa salaati di wax inna Allaaha ma'a saabirun li mu wax ci muñ kenn xamul mu toll di nga bari na maanaam la muy teg ab jaam te mu diis dégg nga te mu nangu koo muñ loolu moo tax yàlla di wax ci muñ dégg nga ba mu jàgg sax moom yàlla mi moomi jaamam diwul ba ko naan inna Allaaha ma'a saabiriina man yàlla ànd na mag waaye muñ waaye la mu teg la te mu diis nga mën caa feeñal lu nekk te nga muñ ko dégg nga ngir yàlla dégg nga looloo tax yàlla ànd seeg yow ci loolu kenn mënta am lu baax dégg nga te muñoo moo tax nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci mën a muñ góorgóorlu bu baax a baax a baax ci mën a dimbalante waaye nag nu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax ci ragal yàlla sunu borom te nu nga koo jaamu bari na lu ñuy wax loo xamante bii ne wax yu tegul fenn dégg nga lay doon yàlla ni ngeen xam ne képp ku ko jaamul mu lakk la képp koo xamoo jaamu woo yàlla mu lakk la ak koo mën a doon ak foo mën a bokk boo jaamul yàlla mu lakk la yàlla li mu digal daray boppam ne wucc daa bind nit nii bopp bi miim la mbagg yi xaaram dellu ndigg li miim la tànk yi daal la sidda bi ci miim mu amat mujj bi mooy awray doomu aadama lii la yàlla waxal ci àqeeq bind bii sax moom la tudde doomu aadama moo tax doomu aadama waxtu bu nekk ay teraangam da yokk ndax Muhammad ji la yàlla tudde doomu aadama nun noo xamul luy doomu aadama nu seet tur wu nu neex nu teg ko ci moom ba mu jëm nga jëm miin ko ba bu ëllëgee boo ko ca woo mu wuyi waaye yàlla Muhammad la wooyee doomu aadama moom la ko binde moom la wooyante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doomu aadama yëpp bindu Muhammad boobu moo waral teraanga yii dee nga waxtu bu nekk day yokk ndax yàlla yonent bi lay teral te teraanga jooju muy teral du dellu gannaaw maanaam nag bind bii nag la waxal ne yéen nit ñi li ngeen defar xam ngeen li koy yàq ñu naan mu ne rawat na man bi leen bind daal ne bindu doomu aadama bi maa ko bind te kenn dimbali ma ci dara ñu ne waaw mu daal ne lii ak lii ak lii ak lii moo koy defar muy lim ko digal daal ne lii ak lii ak lii moo koy defar muy lim ko tere daal di woo ñaar ñu koy jëfe ba mu indee dégg nga kiy jëfe tere da nga ne jàkk jëmm ji yow sab xol daal di nangu ne bandi la te mus laa def lu bon musoo gis ko mu def lu bon musoo fekke fu muy def lu bon waaye ba nga ne jàkk jëmm sab xol a jëkk nangu ne man ne bandi la sunu borom nag ma ngay wax yow nee na jëmm ji nga xool sab xol nangu ne bandi la ma tere woon bind ba ca la sax moo tax ku xool bind bi xam ne bind bi gàkk na lu gàkk ko xool xam ko yére sax boo ko solee bu gàkkee da nga xam ne gàkk na waaye ka gàkkal bindee tere sunu borom yi la jëfe moo tax bind ba gàkk boo xoolee jëmm ci xam ne da nga bandi la mu dellu wammat bi nga maanaam ku baax andi nga ne jàkk jëmm ci daal di ma ne waat ne ku baax la te mu mus laa defal lu baax musoo gis ko mu defal lu baax musoo fekkee fu muy defal lu baax waaye ba nga ne jàkk jëmm ci sa xol dafa daal di nangu ne da nga ko baax la boobaat sunu borom ma ngay wax yow nee la jëmm ji nga xool sa xool nangu ne ko baax la li ma digaleen bind ba ci la sax moo tax ku xool bind bi xam ne bind bi defaru na moo tax digle yi ak tere yi daray sunu borom nekk ci képp ku ko jalgati maanaam dana la duma loolu maay mën a wax na la xiital jaamu yàlla bu la xiitalu ci jaamu yàlla na nga xam ne lor na la loolu rek daa leen ci indil dégg nga maanaam ay xisa yu gàtt ndax jegalu baax taxut a baax ku ne da ngay jéem a baax kenn ku nekk maanaam sax bu la baaxul jàmbur doy na nga jéem a baax sunu maam Ibrahima ana ko gën ku dul yonent bi dégg sa ñëw taxaw ne maa gën sunu maam Ibrahima ndax su na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax diine sunu maam Ibrahima ji
la ko sunu borom toppaloo ana baayam da koo jegewul lool ma nga sawara yonti yàlla noohin doomam ku ko gën a jege teb yonent la ma nga sawara yonti yàlla loolu soxnaam ku ko gën a jege ma nga sawara maanaam nga ñëw ceeba taal mii di bàyyi Seydina Aliou bi mu faatoo yonte bi jël loxoom teg ci yaram bi di raay ba mu yaram bi daj ndëggut sa tànkam yam fàttee raay di nga fa la ko sawara jaar nga xam ne jëmm ji yàlla may muy Sëriñ Tuubaa moo xëy fii dégg nga maam ci njaareem ne la yàlla gàntal yonte ba sallallahu alayhi wa sallam ca boo taali moom sunu borom may na ko moom saween na ko looloo nag moo lay yeece na ku jaamul yàlla mu lakk la tey sunu jëmm yi bu nu koy booyal nan sax dégg nga ci lu baax ndax fii ne boo tàmmee nga ba sa kur gi tudd yàlla foo maanaam sa xel mi foo ko ne tudd yàlla rek lay def te xàmmee itam bu baax a baax a baax a baax ndax portable yii saytaane daa ñëw dugg dafa ñëw dégg nga boo film ne nii ci portable yi di jël taawub doomu aadama yi taa bi nga war na def ci yàlla dégg nga maanaam da koy nangu boo téyee portable bi am na ci yoo xam ne boo ci duggee di ko seetaan mu téye la fa téye yoo xam ne kenn mënu la ko wax taa boo war na def ci sunu borom dégg nga def ko dégg nga maanaam ci portable yi bu ko defee mu jural la dégg nga musiba képp la lay jural moo tax nanu xelu bu baax a baax a baax a baax sunu borom lii munu digal lu ñuy jariñ képp la te nit day na xam ne dégg nga maam sunu borom booyalu ko ndax boo xoolee sëriñ di waaraam yii bii ci ndeyjoor bi 18 la bii ci kawin bi rëdd yi boo xoolee leen 81 boo ko boolee 90 noonu la lay jox di lasmaahul osnaa ni mu ko denca ci yow muy juróom-ñeent fukki turam yi ak juróom-ñeent ñaari 5 yi dégg baaraam yi loxo yi dégg bu ñu ko fi ne 5995 lay doon dégg mooy alxuraan maanaam ngëlba di ko denc ko ci yow boo ñëwee dégg sa jëmmi bopp ji sa ñaari nopp yi ak sa ñaari nopp yi sa ñaari bët yi sa ñaari bakkan yi sa ñaari kawin juróom-ñaar la ñaari sa si ween yi muy juróom-ñeent benn ba jumbo ba yoroon sa dund ci sa biirum day ak ñaari suuf yi muy fukk ak ñaar loolu tax ab duuseen dox teb ko sooteem doxul te loolee boo xoolee ismu ruuhi bu allaahu la ndax allaahu boo jëlee dégg nga ñaari laam yi boo jëlee benn bu ne 3 nga jël liif ba jël 5 ba 12 lay doon moo tax duuseen dox teg ko sooteem doxul tereeseem doxul loolu lépp dégg nga ci doomu aadama la ko doomu aadama lu jëmm ji yàlla booyal bi mu ko bindee ba noppi dégg nga dafa jël takk ndeer bi maanaam mu poosé ci caméra bi koy film fu mu dugg film na ko kàllaam wax bànne na ko di xaar ab jataayam ak moom kon sunu wét ak sunu wétliku nanu xam nanuy doxale ndax dara yàlla neenulu bànde na wax ni film na jataay yi loolee nag ku ko bàyyi xel rek da ngay daal di baax ndax soo wéetee tamit da nga xam ne yàlla moom mi ngi lay film mi ngi lay bànde bu ko defee lu baax rek ngay jéem a wax su ko defee kon nag maanaam nan góorgóorlu jaam yàlla te bañ a nax sunu bopp magum jëmm du nax boppam képp koo xamee da ngaa jàpp ne nga maam yow man xiyaame da ngay dikk ñu defal la lépp loo defal ñooñu ba tax ñu lay defal lépp kenn ku ne la nga liggéey la yàlla yi añale moo tax nanu góorgóorlu da nga ci jaamu yàlla bu ko ñaaree lisim maanaam nanu góorgóorlu ci salaatu ala nabi loolu danaa ci indi dégg nga tuuti dégg nga ak leeral ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu toll fa yàlla sunu borom lënt nañu bare ndax fii ne mboolem téere yëpp liñ lay wax dañ daan ne téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent ñoo am sunu borom tànn ca 313 mu tànn ca 25 muy ñi mu tudd ci alxuraan 25 mu tànn ca 5 muy ulool asmi 5 mu tànn ca kenn mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko waxee waaye nag mbir ma raw na loola yonent boo ko bëggee xam da ngay dellu ci alxuraan ñaar fukki leetar la ak juróom-ñett bii juróom-ñaari araf dafa lëndëm bii juróom-ñaari araf dafa xaajaloo fukk yi ak ñeent dañoo leer di yàlla kese mu tànn ci boppam juróom-ñaar muy kay asamatun de ak ismu jamaal mu jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boo xamee jamaalullaahi moo tax yàlla di bañ ku jalgati bindi bi defal ci boppam juróom-ñaar muy arsalawul xaqu ñu di ko wax ahu alxalasin ñu di ko alaraxu asaxu noonu ñu di ko tudde muy juróom-ñaari araf yi nga xamante bii ne bépp jalaal bu mu mën a doon ahmun saxun ñëpp ci juróom-ñaari araf yooyu da nga ci lañ juddoo
jamaal jii di jaamu jalaal jii di bëgge jalaal ji ay milliards at yoo xam ne yonent yi ñuy tudd boobu amuñu ma ne ñoom la yàlla tànne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi moom ci jëmmi boppam la ko sunu borom tànne moo tax salaatu ala nabi doy kiimaan salaatu ala nabi fi mu ne nii alxuraan mii li muy màgg ci salaatu ala nabi képp ngay gis fi mu ne boo nee allahumma yaa rabbi muhammadan wa ali muhammadan salli ala muhammadan wa ala ali muhammadan wa sim muhammadan sallallahu alayhi wa sallam al darajatan rafiatan wal wasilati fil jannati allahumma yaa rabbi muhammadan wa ali muhammadan jus muhammadan sallallahu alayhi wa sallam maa huwa ahluhu juróom-ñaar fukki junni kaamil lay fees moom lay wàññi loolu nag kenn mënu koo amee lu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen xam ne mboolem xeeti jaamu yàlla da koo digle waaye defu ko waaye julli ci yonent bi sunu borom da koo def ba pare mu sax doo koo digle ndax moo ne inna allaha wal malaykatu yusalluna ala nabi ne man yàlla maag samay malaayka julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam soo ko joxe ndigal ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman daal na yéen ñi gëm yàlla nag julli leen ci yonent bi sëlmal ci moom la tax salaatu ala nabi waxtu woo xamante bii ne fu la neexee man koo def maanaam sobe mënu koo baare dara mënu koo baare maanaam foo ko mën a defee da nga yàlla da koy nangu yàlla mooy sa ilimaan dégg nga moo tax ku koy julli yàlla mooy sa ilimaan moo tax ku bëgg leer yi bàmmeel na ngay baril salaatu ala nabi ku bëgg koom àdduna ngay baril listixfaar ndax ay bi moo dox suñu diggante dégg nga ak xéewal yi kon na ni góorgóorlu ci salaatu ala nabi ndax da ngay gis benn salaatu boo xamante bii ni soo ko jëfandee maanaam soo ko liggéeyee nga gis malaaka ci àdduna buñ jëlandee nga bant ci àdduna di capp ci géej gi di bind sew yiw géej gi dana jeex malaaka koy bind lot yow te sew yiw du jeex ci salaatu képp lees ko mën a amee fi mu ne nit ñee ci yëwul waaye li gën a màgg dégg nga maam ci xeeti jaamu yi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yee da koo digle waaye def ko waaye lii moom da koo digle ba pare defal ko boppam te bu mu jullee sallallahu ala muhammad ni amul ab sëlmal foofa nag ab sew-sewa ngi fi boo xamante ne bii ni moom ku ko bëgg da ngay dem ci ku ko xam dégg nga mu mën la koo leeral ndax li tax ndax sunu borom sëlmal ba muy wax ne julli leen ci yonent bi te sëlmal ci moom te sallallahu ala muhammad ni amul ab sëlmal kon ab sew-sewa ngi foofu moo tax nañ leen góorgóorlu baax a baax a baax a baax ci lu ñu mën ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko def dara melul ne moom teet ko ci sax kenn gënu la ndax da nga mucc àdduna da nga mucc yowmal xiyaamati tey ni muy fóote bàkkaar lenn mënu ko dégg nga loolu moom saabu ngëneel la boo xamante bii ne ab gàkk jaaxalu te li tax nu war caa sax moo di nu jaami yàlla yëpp nanu xam ne deres jullit ñettay daganal tuur ko ku rey ab jullit te tay ko ak ko murtat génn ci diini ak ku sëy ba pare njaaloo ku sëy ba pare njaaloo reyu géttan la ko sunu borom rey reyu géttan moom lañ ko rey moom xaarul dara yee sax mën nañ laa xaar ne man danañ lim dégg maanaam na xaar ba waxtaan waaye bii mu amul xaar dara moom dégg dañ laa war a rey te médd dégg nga maanaam mënut a jaamu yàlla te loolu bu ñu ko génn ci addami maanaam ñu ay benn tafiy des kon salaatu ala nabi moo la mën a dimbali dégg nga maanaam xeetal la ayib yooyu dégg nga maanaam ba mu set wecc ba bu ëllëgee dégg nga doo ca gis dara waaw ah sëñ bi nee na waxtu julli wi jot na kon waaw fii Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf